xam nañ ko mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo question ñëwaat. nekk ci jàmm ba pare noonoo. dootu ñu nekk ci jàmm ba pare noonoo naka la ñuy def ba loolu am. parce que ñoom leen Iblis ñu ne ko mais naka Iblis ngeen da ngeen leen di infiltrer infiltration bi ngi ñëw kon. da ngeen leen di infiltrer dugg ci seen biir ñii bokk ca murit ya ñii bokk ca tijaan ya ñii bokk ca laayeen ya ñii bokk ca xaadir ya. ñooñu dañuy bind ay téere ka ca murit yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya. ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya. ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya. ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. yaakaar ja jigéen ñi góor ñi ànd ci mu ni déedéet rijaalun. mu seggi. te jigéen ñi nañ doon silence nañ ko def silence mooy mën nañoo toog ne le def ko ñoom di wax ci suuf. waaye ñooy toog ca mbooloo ma naan di wax ca kaw. na doon góor ñi rek mu ne rijaalun mi nga xam ñoom kat laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillaah. waaw. ñoom dox maanaam tudd yàlla ut poñetum àdduna du dox seen digganteeg tudd yàlla. waaye xam nga lu mu ci teg li ma gën a neex. wa iqaami salaata ak taxawal julli parce que dafay bañ. waa ji daan la noo tudd yàlla mooy julli. gis nga mu teepaare ko leeralal ko ni la tudd yàlla bii may wax du julli. bokk ak julli gi mooy toog naa ne allah allah laa ilaha illallah laa ilaha illallah. wa iqaami salaata wa itaahi zakat. ñuy taxawal julli di génnee zakat wa yaxaafuuna ndax ñoom dañoo ragal yow man bis ba nga xam ne te taqallaboo dana béjjeeku xol ya ak gisi loolu yàlla waxu ko benn yoon nag ci alxuraan du ko wax junni yoon ci biir alxuraan di ko diggat mu naan fa enrit dëddul yow waa ji an man tawala an zikrina dëddul ki nga xam ne dafa dëddu sama zikkar ki nangu la def loolu toog naan laa ilaha illallah allah allah di la ko tere yàlla ne la dëddul kooku fa enrit dëddul nga ne ko yàlla kan mu ne an man tawala an zikrina képp koo xam ne dafa dëddu sama zikkar wala mu yurit ilaa xayaatu dunya te li jëtul lu àdduna rek zalika mablughuhum min al hilm xelam yëpp ci loolu rek la ko yemalee yàlla yemu ca ñu ne waat wasbir nafsaka muñal sa bakkan maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu muñal sa bakkan ànd ak ña nga xam ni ña ngay tudd seen borom ca jàkka ya suba ak ngoon est-ce que dégg nga wax ñi sëñ kay ndax lii dafa laaj ab dégg wallaay lii amul dégg di leer na nañ boolu ceeba ngi nii sëñ bi dankal te seex lekk nga naa ma noonu nu ñu koy déggee nu ñuy déggee bu c'est-à-dire boo gisee mu wax bool mais leer na pare waaw lu leer wasbir nafsaka comme mbir la moo xamante ni si dafa laaj bakkan parce que jóg fajar naafila wird ba pare te fajar jotugul nga wird naafila julli jot nga dem julli fajar ci jàkk ja julli fa suba ba pare lal fa mbaraan toog di wase fa sëñ bi loolu daa laaj bakkan de parce que moment yi gën a neex yëpp ci nelaw la la bëgg ni la bàyyi ko dem nga def ko loolu moo tax mun la kon nag wasbir nafsaka mu ñëw sa bakkan maa allazi ànd ak ñi nga xam ne ñoom kat yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu ñi ngay tudd seen borom ci jàkka yi suba ak ngoon te sàkkuñ ci nag du doon yàlla ngërëmal yàlla ndax ka dem toog ci jàkka ji di wasifa daf ciy ut leneen day maye xaalis mas ngaa dégg ñu la wasifa day maye xaalis déedéet ngërëmal yàlla si soxla kese rek yàlla rek la ci bëgg yàlla ñu surtout ci lu dul man wala tax du ay naaka annahum turidu zinata xayaatu dunya de bul wekki say bët ci ñooñu di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna te wala tutix bul topp mu ti di insisté waat ci foofu kooku waa jooju nga ne ko kon mu ne man axfal naa qalbahu an zikrina ki nga xam ne xol buggul loolu toog di tudd yàlla Allahu akbar wa tabahu mu topp xëwaw mbiri boppam wa kaana amruhu furuuta te mbiri nekk lu ñu ñaawlu lii day la sëriñ bi waaw leer na yàllaa waxaat ni nag istixfaar boobu nga fa toog di ko fa def yàllaa ko wax santaane ko ñaata yoon lay wax astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa aleykum midraaran waaye di leen jéggalu seen borom di leen wax yonent yàlla Nuux ba mu ñëwee loolu la leen wax di leen jéggalu seen borom yonent yàlla Ibrahima jéggalu leen yonent yi mas jaar yëpp li ñuy wax di leen wax astaghfirullah la ñuy wax astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yàlla ne nag wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim waaye wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruuna jaaduwul ci man yàlla warul ñu ko yàlla mu di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah loolu de la yàlla wax leer na néew ma la ibnu kenn nee na nag néew ma la xaddis bi wér naag wérut dama ne la yàlla moo wax ci alxuraan ni man yàlla jaaduwul ci man warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaghfirullah te xam nga waxu yàlla boobu bu xasee taxaw waaye sëñ bi beneen wax parce que Seydina Omar bu yonent bu masaan wax dara danaan ko yaa ko wax wala yàllaa ko wax mun ko loolu ci jublu mun ko bu dee yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool dañuy def mais bu dee sa waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu exactement léegi nag yow waajooju yàlla wax la lu mel noonu nit dikk man ma ne la ne la non c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la du su nga ne ban bidaa nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la alxuraan ma ko sant nga naan ma bidaa la wax dëgg yàlla on dit que naan la bidaa la xadis bi wérut man damaa soxla xadis bu wér foofu wax dëgg yàlla alxuraan bu nee fàng damaa soxlaati xadis sëriñ bi wax dëgg yàlla man kay lu lëndëm kay lu lënt laay wëri xadis lu alxuraan indiwul ma wëri ko xadis wala lu alxuraan leerul lim ci wax nii la ne la loo xam dafa ambigu
ma ne kon nañ seet xadis waaye alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg amul firi amul noo koy déggee dama ni jaaduwul ci man yàlla warul ma di leen buggal fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah waaw man ma dem ca place ba mu jekkee ca jàkka ja mu rafetee baraag ba nga xam mooy néegu yàlla te yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu doo fa tudd moo ma ko wax ma dem fa ca heure ba ma ko wax toog fa di wax la ma sant nga dikk ni ma sëñ bi koy def bidaa la man la foo ko teg nga naan ma noo gisuma ko ci xadis du ma la déglu yow nit nga du ma la déglu non mais xam nga lan moo ma metti mi ngi mel ni sëriñ bi président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi ma dikk ni la non man gëwuma ko ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi président Diomaye daan ni bu subaa dañuy wàññi ceeb bi ma la non man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi loolu la noonu la mel yàllaa génn wax ni fàng mooy président bi moo génn wax ñëpp di ko dégg muy alxuraan nga ne ko non wedd gëwuma ko ñu la tax nga gëwuma ko nga naan parce que non dégguma ko ci journaux yi yow nit nga journaux yi mooy hadis bi wax dëgg yàlla mooy journaux yi te journaux yooyu wérul à 100% nekkul loo xam ne xaqul yaqin la dañu ay nit a natt ci seen xel ba jàpp ba dajale xam nga léeg-léeg gis nit ku naan la diine du xel yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la pour dérouter la kon su ma la bëggee dégg kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine nekk ci diine nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal seytaan li ñuy liggéeyal mais inconsciemment ci biir diine mais ñoom yëguñu ko xamuñu ko ñoom yëguñu ko ñoom xamuñu ko ñu 99% yi ñoom xamuñu ko dañoo jort ni ndeysaan xam nga loolu ñu bari ci ñoom ragal yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu parce que seen fit la nit di yóbbu dañu dalal seen xel dañu leen di gëm loolu li ngay def bi daal la boo koy def di dem safara nga tiit daal di man daal bu ma jël risque comme lañ may wax ni ma lii bidaa la wóorul bu ma jël risque fekk lam lay def loo mooy bidaa allahu akbar lam lay wax loo boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne doo taxaw yomal xiyam dina laaj yàlla dina laaj ban socc nga doon soccoo wala sa sikkim dafa xonqam dafa verte wala sa tubéy ci sa óom la yam wala ci say dojor la yam soxlawul loolu doo fa taxaw yomal xiyam yàlla dina laaj mukk ban soccub Dakar mooy ban soccee sunna nga naan ko non soccub Dakar mooy sunna ki ne déedéet ngeen di werante ciy socc wala ngeen di werante ciy sikkim wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt bii mooy sunna biiru sunna loolu mooy diine ñee nit lañ yaakaar nga ne yàlla yooyu ko intéressé yi nii ne pour que ngeen yonent bi yooyu lay jàng rek ngeen non parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu fou indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ tekkiwul dara du tax ngeen am ngërëmal yàlla du tax seen diine baax du tax diine rafet mu ngeen nekk foofu di polémique tardé am ngeen di retard bi nga gis tardé bi nga gis julli tardé ko ci àddina bi looloo ko waral parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci sunna la du sunna hadis bi wér na wérul sunna bi tubéy ji fii la war a yem non soccub Dakar nga war a soccoo déedéet soccub gura ngeen perdre seen temps ji foofu ba màggat du ngeen xam dara àddina bi di dem ay seytaan di bind leneen du ngeen mas a jariñoo alxuraan yi ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat du ngeen mas a jariñoo yàlla dëgg parce que demu leen ci xaqiqa demu leen ci en profondeur demu leen ci li alxuraan santaane kan moo gën a seytaane alxuraan ni faa nga wax kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax xadis bi lu yàlla dafa mas am fu yàlla santaane ci alxuraan ci àddina yi da leen waaraate ci xadis mas nga koo dégg fa zakkir bil qur'ani yàlla la yàlla santaane fa zakkir na ngeen di waaraate ñu ne ko ci lu ñu waaraate mu ne bil qur'ani ci alquran wallaahi waaye santaane da ngeen di waaraate ci hadis léegi nag nit kooku dikk moom boo ne ko yàlla ne la mu la noonoo hadis bi lu mu wax kooku alquran la bëgg a supprimer maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alquran la bëgg a écarter écartement mooy da koy isolé mooy daf fiy nekk ni ñum mais kenn dootu ko jariñoo alxuraan dafay nekk nii ni ñum mu nekk téere mais dootuñu ci jariñu dootuñu ci xalaat duñ ci recherché dootul nekk référence léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñàll la pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñàll kenn xamul fu mu jëm ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko est-ce que dégg nga ngir yàlla wax kay dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man waaw tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan mais dañoo bind ay junni faux xadis loolu ñëpp xam nañ ko génne nañ fi il y a quelques années ay junni faux hadis yoo xam ne jàpp nañ ñuy wérul yaa ñu jàpp ni wér la xel moo ko wéral xam nga mooy attention mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel mooy ki naan la diine du xel diine du xalaat diine ay texte la xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la te day kàcc waxul dëgg diine xel la ak xalaat waaw yàlla foofu la invité nit ñi dee leen xalaat parce que borom xel yi laay waxal xanaa du ngeen xalaat ki gën a yées ci yéen bi ko yàlla waxee ki gën a yées ci nit ñi moom yàlla ko wax de ki gën a bon ci sama nit ñi man yàlla ñu ne ko yàlla kan la ci man yàlla ki gën a bon ci nit ñi ki gën a yées ci man yàlla ñu ne ko yàlla kan la
mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun dafa lëntëmal xelam lëndal xelam nangu la xellu nangu la xalaat nit di ko ne la diine du xalaat hadis bi nga gëm ay xalaat moo ko gëm moo ko wéral parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi seen bàyyi gisul yonent bi est-ce que dégg nga ngir yàlla li ma lay wax ñi la wéralal hadis bi ne bii wér na bii wérul seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral mais ñoom ci seen bopp gisuñu hadis gisuñu yonent bi seen way jur gisul yonent bi ñu ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit hadis yi bare ñu ne tey ñoo def mën a enquête ay nit yu baax lañu ay jullitu yàlla yu baax yu slaat ay nitu yàlla pire lañu yu dajaloo dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mën a benn enquête seet yi nga xam ne niru na lu jub ñu jël ko seet yi nga xam ne niru lu jub ñu bàyyi ko loolu xel la kay xel la de ñëw dikk ni sëñ dàngam dégg nañu mën na hadis ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga hadis ñu def benn enquête de moralité waaye moom ndax xame ngeen ko wax lu dëgg déedéet moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la lu mu wax dëgg la nangam enquête de moralité bi jàll exemple ci tënk mu gaaw ñu dikk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën nga ay hadis mu ne waaw ñu ne ko hadis bi foo ko jëlee mu indi silsila bu leer sama bàyyi laa ko jëlee diw mu jëlee ko ci bàyyam diw mu jëlee ko ci bàyyam diw mu jëlee ko ci yonent bi ñu ne silsila boobu kat leer na ñooñu xam nañ leen léegi waxal hadis bi mu wax hadis bi ñu dégg natt ci seen xel ni hadis bi daal mel na ni jub na parce que dëppoo naag sunna dëppoo naag alquran ci aaya sàngam dëppoo naag charia ci aaya sàngam maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñu atte ba ni kon bii nañ ko boole ci hadis yi wér ñu wéral ko ay nit ñoo utiliser seen xel wéral hadis nañ bàyyi xel loolu mais amul ordinateur boo xam boo dugalee hadis bu foo mu sote wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii comme ni ngay testé drogue nga xam na koy dugal am benn mélange mu jël benn couleur bu meuf ñu ne bii drogue la bi mu tegal na le bii moom cocaïne la bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu ñu xam ne du cocaïne amul loolu amul ci hadis de amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàppe cak danaan tëf signalé teet faux hadis ñu sotte ko amul boobu donc ay nit a di utiliser seen xel nit ki ne diine du xel xamul tax loolu parce que dafa bëgg a lekk sa xel dafa bëgg nga doon ak kànkar dafa bëgg nga nekk ab xutambal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat moom ñu téye la rek ñoom di la manipuler ci mu leen neexee fu leen neex jëmale seytaane téye la lu mu la bëgg a gëmloo ko boo xam ne la diine du xalaat bul xalaat yow diine du xel te yàlla wax ni boroom xel yi mooy ñiy zikkar ulul albab waaw inna fi xalaqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab te loolu la wax nga ne ko yàlla ñan yooyu ulul albab ñan yooyu boroom xel yi mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex zikkar ak xalaat wallahi bi nga ne ko yàlla ñan ñooy boroom xel yi mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd yàlla ba pare nag ñuy def ay réflexion waaye tafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ardi ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batila yàlla bindoo li ci neen kii de la yàlla santaane nit di ki ne non diine du xel bul xalaat ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudd nag ay xeetu déguisement ak ay kaalaak yi musóor ak takk sa bopp bi gàttal sa tubay def benn lëmës benn morceau sa bopp bi takk ko langal benn affaire fii romb nit ñi fatañ yi en salalek yu def ne loolu mooy diine loolu lay diine ak na la yaaqi waaw ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin loolu lañ lay jàngal fu ñu fekk ay mag ñàkkee leen kersa ñàkkee leen teggin loolu la yonent bi jàngale yonent bi loolu la jàngale wu ko ñàkk kersa ak ñàkk teggin manque de respect te pourtant même yoon sax dana wax saxaaba yi bu ngeen demee ci xare bu leen rey ku dox laa ilaha illallah wallaahi képp ku ngeen dégg gémmiñam tudd ci laa ilaha illallah bu leen ko rey yow nag nga noonu kuy wax laa ilaha illallah wallaahi ni bu nga ko tudd wallaahi bu ko tudd doo wax ak moom def ko doon te yéen a bokk lépp jàkka ngay julli muy julli jàkk faatixa ngay jàng faatixa yàlla bi nga ni moom nga gën nag yonte bi boobu la gëm alxuraan bi ngay jàng alxuraan boobu lay jàng yéen a bokk xibla bi ngeen jëm yéen a bokk li ngeen di jàng nga noonu ko ci lan parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niir te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé jaamootoo yàlla ab yahut ngay jaamote doo ko xam allahu akbar yàlla ci yàlla mosal déguisement yooyu fu ñu ko jëlee ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak bu rabbin yi ak bouddhiste yi foofu la jógee bien sûr demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes loolu ñu sol tubay yu cëkk yooyu la ñuy sol subhanallah sikkim yooyu yonent bi am na ko waaye yahut yi am nañ ko Abu Jahil am na ko waaw Abu Jahil xanaa ko doon dund sunna Abu Jahil mi sikkim bu ne lécc sikkim bu yéefar la dégg ba taay ñu la xare Ali Abu Talib téye ci sikkimu diw ni ko deq ren sikkim bu ne lécc la yor moom bu bëyee yëpp loolu day sunna boo demee ci yahut yi juif yi moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim boo demee ci rabbin yi moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu mbaxana yu weex yooyu ñuy sol koppat yu weex yooyu ñooy gis ñu koy sol juif yi daal gis ñu koy sol juif yi rabbin yi waaw
culte boobu la ñu jël ay yahut ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam génnee leen ci essentiel yu diine pour ñu nekk ci biir diine pour jëme leen ci ay yoon ay ñàll yoo xam ne dafa jëm ci cànkute da ngay ne ba ñàkk yàlla day fay ci sa xol day jeex parce que dundatu fi alimenté woo ko defoo salatu al fatiha defoo salatu ala nabi waxatoo astaghfirullah waxatoo laa ilaha illallah tere nga ko lu ñu la wax nga ne xaraam na du bidaa la ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la mel na ñu koy suul kañagu dee rek jëlal rek guute mbaay ci pax mi suul ñibbi allahu akbar bugguñu sax nga ñaanal ko seytaane buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit léegi day dikk ñi la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal pour waa ji mën a alko te pourtant yonent bi sax bu ñu mësaan di suul néew danaan ñaanal leen seen mbokk mi jamono bii tembe ñu ngi koy laaj wallaahi jamono bii tembe ñu ngi koy laaj yow na nga ni nañ ko suur jarul ñaan moo tax léegi nag loolu dama ci doon defet benn bref moo tax dama la parce que comme jaaroon nañ ci mais comme li ñuy wax la répétition yi mais nag bii nag moom wax dëgg yàlla yaakaar naa ne bële amoon na solo waaw mais bii nag gën naa am solo wax dëgg baarakallahu parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu ñu def ci attention pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp jóge ca loolu ñëw ci diine njub muy diine l'islam muy diine ji nga xam ni mooy charia mooy xaqiqa moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi muy waa tasawuf looluy diine dëgg ku ko fi wàcc diine xutabal go yore man maa la garanti loolu te wérul ni di nga génn àdduna ak iman allahu akbar yan ci yàlla musal parce que lay tax sa iman du dem alimenté woo ko mooy salaatu ala nabi mooy istixfaar mooy zikr mooy dundal ruux mooy dundal xol mooy def connexion sa diggante ak yonent bi loolu la seytaane xam moo tax mu bëgg ko dagg allahu akbar boo bàyyee zikr rek dee yi fi jaar yëpp zikr lañ daan dundee nit yi waa malaayka yi jiitu yëpp zikr moo nekkoon seen affaire ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ala bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu ni mu leeree n'est-ce pas que ci tudd yàlla ci zikr la xol di dundee loolu yàlla wax yàlla n'est-ce pas est-ce que di nga wax yow ngir yàlla yàlla n'est-ce pas que yéen xanaa yéen n'est-ce pas que ci tudd yàlla la xol di dundee ñu ne ko waaw mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar dee leen ca sax leen ca malaayka yi loolu lañ nekkoon wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh ñuy sàbbal seen borom Iblis comprendre na loolu mu jël benn loo bu ndaw tuddee leen ay jullit déguisé leen ñu dugg ci biir jullit yi ñëw woote ci l'islam jéem leen a wàccee ci raay boobu gëmloo leen ay futilités yu tekkiwul dara ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba ak ñuy tukki léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo nu mu ci duggee moom nga ma laaj ci commencement bi nu ñu duggee ci biir diine nu mu ci duggee dëpp bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie di jéem a xool nu ñu leen tase di indi créer ay clan dikk ni non lii du yoon moo tax yonent bi dafay jógee tey ci suba si rek conflit yi commencé waaw ko wax ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi diine islam kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie ber la fexe ba décaler la ni ngay gisee ay sunuy sëriñ ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen wallaahi loolu saaba yi sax dañ leen ko def maa la ko wax seytaane am na doole yu ëpp loolu maa la ko wax ay nitam moom seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé maa la ko wax mën na ko wallaahi moo tax Seydina Ali ak Seydatuna Aïcha xoolal ñaar ñi xeex kii yaayam la Seydina Aïcha yaay la ci Ali ibn Abi Talib wallaahi baayam la yonent bi bul def ni bul def jàppee ni frère Ali la considéré comme baayam parce que da koo yar azwaajuhu ummahatul mu'minina effectivement même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi mooy soxna si yonent bi seeni yaay lañ même boo jëlul loolu yonent bi dafa yar Ali comme doomam doonte na rakam dëgg la kon donc soxnaam yaayam la dëgg la mais pourtant séparé nañ leen fexe nañ ba séparé leen fexe nañ ba ñoom ñeent kenn ku ci nekk ñu écarté la isolé mënuñoo fexe ñoom ñu bañante mënuñu ko waaye fexe nañ ba isolé leen ba amatuñ benn connexion boo xam ni amatuñu connexion bi Abu Bakr Sadiq ñëwee xam nga bi yonent bi génnee àddina ñu ne kan moo koy remplacer automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi te woowuñ ci Abu Bakr woowuñ ci Omar Abu Bakr moo ne yonent Omar nañ dem ñu teewee ci waxtaan wa Allahu akbar ba ñu polémiqué ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer ñii ni Omar moo ko war a remplacer ñii ni Ali moo ko war a remplacer ñii ni Ousmane moo ko war a remplacer. kenn koy samp sa mbër. ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq ki dëggu.
Aboubacar kat bu yonent bi di riñaan moom la àndal moom la doon dégg baatam. ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. xam nga kon am na ñuy preuve yu leer. waaye Aboubacar moo ko war a remplacer waaye. am ñu ne déedéet Omar la. ñu ne tax ngeen ne Omar la ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu yàlla doon yónni beneen yonent Omar lay doon. parce que yonent bi moo ko wax. waaw yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd. day daw wallaay. yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne lamp yay tàkk nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. ko Omar moom kër gi. waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp l'islam moo ko taxawal. keroog ba ñu ragalee. kon Omar la war a doon. ñooñu xam nga lay boobu leer na. ñii dikk ni déedéet Ousmane la ñu ne lu tax ngeen ne Ousmane la ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag. alxuraan yi nga xam moom la ñu yónni ci ñun xam nga loolu valable na. waaw al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret. yi mu daan wax kenn Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko saaba yi ñëw nañ fekk ko mu tëdd noonu comme ni ñu koy faral di gisee ci gént. mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi sampul conco bi nii def nii. léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent bi mu tëddee noonu. léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi boo koy gis ci mbalaanu wasifa li ci ëpp noonu lay def. day soonu. yonent bi daana tëddee noonu Aboubacar ñëw nuyoo yonent bi jógul fi mu toog mu fay ko Aboubacar ni toog Omar ñëw mu fay ko jógul fi mu toog Ali ñëw mu fay ko jógul fi mu toog Ousmane li tali ne assalaamu aleykum yonent bi ne bëri jóg defaraat toogaayam ni wa aleykum salaam wa rahmatullah ñëpp jaaxle Ousmane ñëw ba pare Aboubacar ni ko yaa Rasulullaah dinañ la laaj nag de mu ne lan ñu ni ko ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo mu ngeen ne bëri jóg defaraat sa toogaay mu leen ndax ku yàlla rusul du ngeen ko rus ñu ko mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma yàlla nee na dafa rus Ousmane ndax Ousmane moom dafa rus yàlla bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen ndax rus ni yàlla nga koy gis est-ce que di nga wax ci kay rus na ni yàlla gis gi ko yàlla gis te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm mu xalaat ni yàlla nga koy gis moo tax mu rusa summi tubayam da koy tëddaale noonu yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonte bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du suma yéreem mayit rus naa ko mun ne ko yàlla rus dama koy rus mayit daal di jóg kon kooku valable na ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer ñun lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waaye ñu ne Ali nag mooy mbokkam ci deret xam nga loolu valable na te nag Ali yàlla te bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi loolu tamit néew xuta dindi de déedéet yonent bi moo ko yar te Ali musta su jootal xërëm maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des yi musta gëm benn yàlla parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans donc ala kulli xaal noonu lay demee mu ne musta jaamu xërëm kon ñeenti ñëpp dañoo valable benn yahut moo leen àtte yahut moo dikk ne waaw dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur ñu ni ko julli juróom mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute ñu ni ko waaw bi mu feebaree mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu diriger ko kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite wax dëgg yàlla ñëpp ne atte boobu wax dëgg yàlla mënuñu ko wekki loolu tax Aboubacar nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam def 2 ans jóge fa Omar ñëw xeex bi commencé ñu infiltré leen commencé manigancé manipuler ba éliminer Omar ba rey ko rey bu ñaaw ñaaw te metti wallaahi rey bu ñaaw te metti ndeysaan wallaahi Ousmane ñëw ñu rey ko parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen Ousmane relâché leen parce que amul preuve parce que Ousmane amul preuve parce que dañu bëggoon mu jàpp ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar am na ñu soupçonné ñii ñoo rey Omar te bokki Omar te moom wóoru ko même bu soupçonné xam nga justice boo fa demee mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc mais tant que amuñu preuve duñ la tëj déedéet kenn du la jàpp xam nga avocat yi ñoom juge yi mën nañu xam ni waa ji moom wóor na ma ni xam nañu ñun moo sàcc xaalis bi mais nag absence de preuve preuve yu palpable la ñuy teg preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même mën nañu soupçonné ni ñii ñoo ko rey soupçonné leen bu baax a baax mais amoo preuve moom nag mënul dem ci lu dul preuve waaw sa njort rek doo ci àtte quoi kii daal ni ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey tëjal non quand même ça ne marche pas comme ça léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ci loolu la ñu rey Ousmane Aliou ñëw yi xam nga digganteem ak yàgg ngeen koo dégg ak ñoom Zeydi nag ñooñu xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee ñu fex leen ay secte séparé leen tuddee ñii salafiste yi sunnite yi ñëw yooyu yëpp commencé di judd après yonent bi ki njëkk a ñëw taxaw
woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjaal ci kaw suuf. ah am na. waaw ku ñëw woote ni. moom mooy remplacé yonent bi moo remplacé xam nga jamono bi nga xam ni puissance bi mi ngi Irak. puissance islamique ay 600 ans après yonent bi 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi entre croyants yi entre musulmans yi. ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim ibnu Hakim. moom la ñuy wax le prophète voilé. franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku. ci seen loge yi. loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète voilé du prophète enchanté la prophète voilé. la loge du prophète voilé al muqanna ñoom noonu lañu koy waxee. al muqanna mooy borom le masque. parce que daraan sol benn masque kenn du gis kanam gi. daan masqué wu. daraan masqué wu. rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yëfër. moom la ñuy wax Xasim ibnu Hakim loolu mooy vrai nom ñu koy woowee al muqanna le masqué. kooku moo njëkk a woote loolu. lii moom moo remplacé yonent yàlla Muhammad. waaw après mu jóge ñu rey ko mu jóge fa loolu continuer booba fekk na maçon yi taxaw nañ ñi ngi ruuma daal parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours yahud yi ñu ngi ci seen ginnaaw bien que am na ay juifs yu jullite yu gëm yàlla noonu la mais juifs ci saay-saay sa ñoo ëpp yàlla wax na ne la am na ci yahud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu. ñu gëm yàlla lañu. waaye nag lu bari ca ñoom ay kàccoor lañu dëgg la. kàccoor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser. di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam ni ñu koy infiltrer def leen ay secte tas leen. dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad. dernière réunion bi mu tëñu rek dajjaal yooyu. ca Bagdad. ci la décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp pour combattre l'humanité plan bi fa la ko Iblis génnee plan bi mooy lan dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jële fi diine ak gëm yàlla ak humanité civisme civilisation humaine ñu yàqu ko Iblis ni leen ñaari point ngeen di jëkk a combattre bu ngeen ko éliminer lépp màpp muy ban ak ban. waaw s'il te plaît dañ déglu bu baax a baax yi may wax Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee da ngeen di isoler alxuraan rey yonent bi ñu ne ko yonent bi dee na di mu ne déedéet deewul mu ngi dund ci xolu jullit yi wallaahi te loolu moo gën a nekk danger léegi da ngay jël ñaar yooyu pourquoi isoler alxuraan mu leen alxuraan mun leen ko fee jëlee ndax yàllaa ci intervenir innaa nahnu nazzalnaa dhikra wa innaa lahu la xaafizuun waaw bu ngeen alxuraan ji man yàlla maa koy aar maa koy protéger moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey bind nañuy téere kaamil modifié dugal yeneen baat mais toujours gars yi dañ koy génnee borom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal ñi mën alxuraan maîtriser ko seggat ko ni la lii bokku ci dindil sànni mënoo ciy dugal dara loo ci wekk araf boo ci dindi ñun la delloo ci ñu posaat ko ci wàll maa la ko wax waaw araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil maa la ko wax kon donc mën naa ni mënatoo ko bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii xëy na Sénégal yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la kaamil maa la ko wax mën nañ ko beqi wallaahi li fi nekk ci ay daara ci Sénégal ci diggante Tivaouane ak Touba ak kër yi diine yi fi nekk wallaahi dañ koy beqi te duñ ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo baarakallaahu alhamdulilah wallaahi mu leen donc comme alxuraan mu leen ko fi jël da ngeen koy isolé ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati déglu lu baax ngir yàlla bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi buñ ko waxtaanee alxuraan di def restu di maanaam di waxtaan ci alxuraan di gëstu di ko gëstu alxuraan ci biiram ñu leen buñ ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan wallaahi parce que en réalité question yi am yëpp réponse yi mi ngi ci alxuraan maa la ko wax kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble ñàkkal ko fayda rafetale ko jàkka yi rafetale ko bibliothèque yi ku gën a neex baat ku dàq tajwid loolu lañ koy doyee mais point bas mais quand à jël aaya alxuraan def ko débat
mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat. déedéet aaya bii la ñuy toj borom xam-xam yi toog ñu koy indi ci nature yëpp ci philosophie ci science ci astronomie ci biologie ci psychologie ci côté yëpp amul. déedéet alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde c'est comme ça. li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. il faut que ñu nangu dëgg gi. la vérité il faut que ñun jullit yi ñu regarder la vérité en face ni li moom di rafetale ko bibliothèque yi. rafetale ko jàkka yi ak ku gën a neex baat ku daax te concours yi rëy ñu defar ñu jàng alxuraan yu neex ñu ne macha allah diwa gagné ñu jox ko médaille mu dem yoonam point ba fa la yem. te amaana sax kii gën a neex baat di jàng alxuraan boo demee sax gëmul ci li ñuy wax dara lu. mu gëm ko mu ñàkk ko gëm amul benn njëriñ. l'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko. dëgg la dañ ko def son rek lañ ko def son musique bu neex. ñu koy jàng mu neex oh ñuy daanu neex na macha allah bon mais quant à yàlla li ñu ci bëggoon message bi. contenu wu alxuraan la yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko ngeen waxtaane ko. dugg ba ca yokk ga. mooy contenu bi li mu ëpp. allahu akbar mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am ñun ko mais naka la ñuy def ba loolu du am naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def duñ ci def loolu. gis nga parce que maanaam bu leen waxee li ngeen def dañaan ko comment moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment parce que mooy tax mu leer. lu tax ak naka. lu tax ñu ne ko lan la ñuy def d'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom duñ ko jàng. duñ ko waxtaanee mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar ñu ko am mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre ay guerre rek tout le temps jullit yaa ngi guerre mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan. waaw dootuñu ko tal di. xam nga Palestine dootuñu ko tal. wallaay te ñu beneen bis topp mu ne ko bu ñu noonoowee. boobu gën a am importance que guerre bi bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi mu ne ko dootuñu waxtaanee alxuraan seenu noonoo rek la ñuy waxtaanee. maa la ko wax fu ñaari jullit dajee xam nga lu ñuy wax yéen ay yéefar ngeen ñun ñoo topp sunna déedéet yéen topp leen sunna yéen ay yéefar ngeen ku nekk tam sa morom dëmm. kenn ku nekk sa morom baaxoo ci loolu la ñu nekk polémique boobu alxuraan dañ koy fàtte donc dañ ko isolé. vous voyez on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la maa la gën sëriñ yéen gëmu leen dara yéen ay yéefar ngeen ñun ñoo nekk ci sunna yéen sikkim bi fii la war a taxaw noonu socc ba la nga war a soccoo ay détails yoo xam ne tekkiwul dara du diine ca la ñuy yendu ca la ñuy fanaan alxuraan ñu isolé ko fàtte ko ñu ne ko d'accord boobu leer na xam nañ ko mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo question ñëwaat nekk ci jàmm ba pare noonoo dootu ñu nekk ci jàmm ba pare noonoo naka la ñuy def ba loolu am parce que ñoom leen Iblis ñu ne ko mais naka Iblis ngeen da ngeen leen di infiltrer infiltration bi ngi ñëw kon da ngeen leen di infiltrer dugg ci seen biir ñii bokk ca murid ya ñii bokk ca tijaan ya ñii bokk ca laayeen ya ñii bokk ca xaadir ya ñooñu dañuy bind ay téere ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina génération bi ñëw doonu téere yooyu noonu la ñuy def ñu dañ leen di bañ billaahi mbañeel gu dul dakk mukk billaahi ngir yàlla mbañeel gu dul dakk mukk xamul lu tax mbañeel gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas bañante wu leen ci leneen ci pas-pas xam nga nit bu ñu noonoo ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas mën nañoo retrouver wu dëgg la waaye bu ñu noonoo ci pas-pas du ñu gaaw a gindi ko mukk du ñu gaaw a gindi ko ci àdduna du ñu déggante mukk parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan yow nga may xoolee noonu murit maa la ko du ma wax lu dégg doo wax lu ma dégg kii di ma xoolee loolu noonu xaadir kii dina kazalika loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste moo tax dañuy tegantey bomb da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka laa wax waxuma ca mbedd ma waxuma ca marché ba ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar laa ilaha illallah fa nga koy dugal mu ne mel li ñëpp deer jàkka ji màbb nga ni laa ilaha illallah loolu wuute la loolu du wuute loolu noonoo la noonoo la dëgg la xeen la xeen bañante la xeen bu rage bu bon loolu lañu infiltré loolu ko mën a indi mooy téere ya indi loola ñoom fekkuñu ko boobaak léegi ëpp na juróom-benni téeméeri at ëpp na mat na junni at ba ñuy def loolu infiltration yooyu ci biir kuréel yëpp infiltré leen bind fa ay téere wàcc fa ànd ak kilifa ya ñu ne ko boobu leer na mën nañ ko def léegi yonent bi ngeen ñu rey ko moo ñu jaaxal bii moom a gën a intéressé sëñ bi yàlla nañu ko temps bi may de ngir yàlla parce que bëgguma mu dagg bii non bii kay wul dagg bii kay moom wul dagg dem ci rek ñu ne ko même bu ñu gars yi mën ne dimbali ngir yàlla ñu bañ ko dagg ba ma eggale fii rek quoi ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal pourquoi yonent bi te moom dee na ba pare te moom dee na ba pare nga ne ñu deewul mi ngi dund ci xol yi pourquoi yonent bi d'abord pourquoi yonent bi mun leen Iblis ni leen Iblis ay wax ngir yàlla gis ngeen seen yonent boobu ñu ne ko mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal
ñu ko mu ne yàlla du leen alak de Iblis ay wax de. Allahu akbar. ndax yàlla wax ne wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. nekk googu mu nekk seen biir mooy lan mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi dundal yonent bi ci seen biir yonent bi mi ngi ci seen biir. wallaahi. da ngay xool jamonoy burd. Mawlaaya jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix. booy sentir li may wax kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg da ngay yëg ni guddi yooyu. jaww ji dafay am benn nooy bu ci nekk da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy sa xol day naat day dund da ngay yëg ni weer bi dafa mel ni dafa wàcc si wallaahi mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan wallaahi yonent mi ngi seen biir wallaahi yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir xam nga damay wax ni man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ka inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi dëgg la li muy rëy pour man biyee ko gën a rëy jaaduwul ci man yàlla warul ci man yàlla ma di leen mbugal de tànk yaa ngi seen biir est-ce que gis nga loolu ni mu grave ok njaga de tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yeeg tooñkat yéen nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara mais respect mënul passé loolu dëgg moo tax Iblis xam ko ni leen de tànk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu yàlla du leen alal mukk moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko ñu ne non bidaa la gàmmu bidaa la toog naan allahumma salli bidaa la subhanallah pour éliminer yonent bi la pour éliminer ko ci yow éliminer yonent bi ci yow nga am rupture ak moom ñu ne ko d'accord dégg nañ boobu ak lan mu ne seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi di julli ci moom ñu ne ko ngir yàlla déglu bu baax mu ne ko dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàngu dëgg la de yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi naan allahumma salli allahumma salli yonent Iblis ay wax de allahumma salli googu day nekk ci ñoom leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi dante ni ñoom jànguñu duñu réer yàllaa ko wax yaa ayyuhal lazina taqullaha wa aminu bi rasulihi yuhtikum kiflayni min rahmatihi topp leen yonent bi ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande ñaari paar yooyu mooy lan yuhtikum kiflayni min rahmatihi la yàlla wax ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande mooy lan mooy leeruk alquran mooy leeruk sunna mooy xaqiqa mooy sharia mooy leeruk yàlla mooy leeruk yonent bi mooy ñaari paar yi waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaan yi mooy leeru yonent bi ba tey wallaahi muy jalaal ak jamaal mooy salaatal faatihi mooy jawharatul kamal est-ce que mooy shariha mooy xaqiqa est-ce que yuxtikum kiflayni min rahmatihi ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande yamu ci de ñu ne ko ak lan mu ne waj'alakum nuuran tamsuuna bihi ma defal leen leer goo xam ne moo leen di gindi ci lëndëmi suuf dégg nga wax ji ngir yàlla wallaahi ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg man salaatu ala nabi moo la koy may dëgg la wa yaxfir lakum ba pare ma supprimer seen i bàkkaar lii lépp yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu julleeti ci yonent bi dañ ko bàyyi moo tax ñoon dikk ne la li ngeen def bidaa la salaatu bi amul fenn yonent bi daaw ko def toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli bidaa la parce que Iblis dafa bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko parce que yonent bi mooy lumière mooy ndox mooy liquide bi nga xam ne mooy arroser sa xol pour sa iman mën a développer màgg leeru yonent bi moo koy def sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ak lan Iblis yamu ca de mu leen gis nga seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi am ci moom cofeel di ko bëgg ñu ko mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañ bëgg yonent bi mu ne dana leen di womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañu bu ñu bëggee rasulullahi duñ dem safara mukk wallaahi te billaahi lazi nit ku bëgg yonent bi du dem safara sa góor gi wax na ko xubbu taaha lil muznibina wallaahi wa amaanun min hawli yawma liqaa'i wallaahi sa góor gi Cheikh Alhaji Abdou Aziz Dabakh bëgg rasulullahi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi wallaahi waxul bët bi kii de defkatu ñaawteef yi lil muznibina waaw ñiy def bàkkaar yu mag yi dina bëgg rasulullahi da leen di sauver wallaahi moo tax moom wa damm duna riyaaya wallaahi mu mel na mu mel ca moom wallaahi mu dugg ci ay yoqam mooy inna xubba nabi xaalata laxmi wa izaami wa damm duna riyaaya wallaahi parce que loolu mooy dund gi Iblis yooyu nag la comprendre mu bëgg ngeen bàyyi ko moo tax mu leen kon na ngeen éliminer yonent boobu parce que yëpp buñ ko bëggee rek yëpp dañuy sauver maanaam buñ ko bëggee dañuy sauver bu ñu toppee yonent bi dañuy sauver parce que yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo lay gindi ci alxuraan bu dul woon leeru yonent bi bu dul woon ak leeru yonent bi alxuraan dafay nekk source de conflit dañ ciy gëlëm duñ ci réer moo tax beneen partie bi Iblis jëlaat mooy partie bi nga xam dañ naan la non alxuraan rek
éliminer yonent bi mooy ñi tuddee xuraanit am na benn dajjal bu ñuul kukk boo ciy gis mu ciy wax lu bare kay ñu xuraanit ñun alxuraan la ñuy topp waxul dëgg toppul alxuraan parce que bu toppee alxuraan topp yonent bi maa la ko wax yàlla moo ne atti'u llaaha wa atti'u rasuula léegi atti'u rasuula boobu fu mu koy teg du ne moom alxuraan kese lay topp te yàlla ni ko toppal yonent bi léegi moom topp yonent bi kon moom nu mu koy def na leen leeral loolu ngir yàlla te sax te alxuraan sax yàlla sax nee na in tuti'uhu tahtadu boo ko toppee jub gën ko toppee jub in tuti'uhu waaye tahtadu wa aminu bi rasulihi daf cee boole sax lu gën a garaaw topp leen ko gëm leen ko ni ngay gëmee yàlla nga gëmee ko yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi ragal leen yàlla te ngeen gëm yonent bi ni kooku di xam na ne yonent bi mooy lamp bii tax nga dégg alxuraan xam na ne yonent bi mooy ki tax sa jaamu yàlla yu tilim yu salte yi ngay def mu yéwén jullit ma jama faal ak astaghfirullah bu ko yàlla xool da koy jël tuur ja mbalit ma waaye yonent bi nga ko jaarale moom la yàlla xamul nu mu koy def ci waxin yonent bi nga ne ko ci bi jaayi Seydina Muhammad yàlla yow de bu doon yow ak yow kese sa mbalit mi soxluwuma ko waaye nag comme kii nga ci dugal garaaw yonent bi moo koy jël tamatiser ko defar ko ba mu jekk ni ko yàlla tinu ko jël nangul ma ko donte ne lépp salte na mi ngi ni rafetal ko taaral ko yàlla accepté ko Iblis xam na loolu moo tax mu bëgg nga éliminer yonent bi moo tax beneen forme dajjaal bi ñëw ci beneen sens bële opposé bële dikk ni la kële moom danaa la bàyyil alxuraan toppal sunna kii dikk danaa la bàyyil sunna toppal alxuraan ñaar yëpp benn baaxu ci yàlla dafa bëgg balance bi waqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan wallaahi bëgg nga équilibré entre les deux diggante alxuraan ak sunna di topp alxuraan à la lettre waaye boo demee ba gis fu mu fulu nga jël sunna ba xam lu mu koy complété sunna moo ñuy déggloo alxuraan moo koy complété mooy mottali liñ ci léggul liñ ci déggul yonent bi moo ko dégg moo koy jàngale mais Iblis xam na loolu moo tax ci benn côté dafa bëgg nga éliminer yonent bi moo tax ñaan la gàmm yi bidaal ak lépp bidaal nag yi ngeen di rey léegi da ngeen ëpp doole màggal yi ngeen di def da ngeen ëpp doole nag yi tax ngeen leen di rey lépp rek ngir bëgg nañu supprimer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que loolu la Iblis xam moo tax mu ne kon nañ def loolu ñu ne ko léegi dégg nañ ko léegi naka la ñuy def ba ñoom seen yonent boobu dootuñu ko faale dootuñu ko jox benn respect dootuñu ko jox benn importance parce que li ñuy wax nii d'accord mais comment nan lañ koy defee nan lañ koy defee Iblis ne non da ngeen leen di infiltrer bu ngeen leen infiltrer nañuy bind ay téere ay hadis yi wax ci yonent bi yu doye di ci fat yonent bi ci xolam teg ko fu rëy jàppe yonent bi benn affaire benn lumière bu tukkee ci asamaan si dégg ñu ne ko yonent bi da doon fóonante ak ay jabaram ci bëccëgu weeru koor xam nga loolu yonent bi yërëm dafa taq man yu toujours su ma koy wax dama naan nañ ma jéggal ñu wallahi parce que tamit wallahi foog nga wax ko ñoom ni koy wax pour nit ñi comprendre jàngale la yonent bi yërëm dafa taq man yu mu xoos ko dem julli ji yonent bi tungam soxnaam yi seetaan sabar yonent bi yu gën a garaaw yooyu pour bu ko yow mi koy dégg bu yàgg nga ni may saway man kon yonent bi moom nit la kon nii la mel nit la mu commencé di dañ ci sa xol fi nga ko joxoon cër bi nga ko joxoon te yàlla ni màggal leen ko réel leen ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waay waay yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi waay màggal goo ko yàlla màggal nga commencé koo wàccee yow loolu la ci dajjaal bi bëgg moo tax mu dugg seen biir ñëw gëmloo leen loolu ni leen bidaa la yonent bi nit dong la comme ñëpp pour nga moo tax bi ñuy wax dañu naan yonent bi doo dégg sax ñu koy rafetal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la ñoom Muhammad waaw du wax sa yonent bi mais Muhammad la nangam waaw Muhammad nangam dañ koy sàllalu parce que respecté wuñ ko bëgguñu ko te bëgguñu ku ko bëgg barakallahu njëkka temps bi li ci dem loolu bëri na trop macha allah mais en tout cas am na solo parce que maa ngi gis ni ñaa ngi yëg bu baax a baax lu mat ñeenti téeméer ak lu teg ñu ngi lay seetaan en direct te fii nga dugg ni dafa am solo te xam naa ni bëgguma sax ñu gaaw ci génn parce que jamono bi ñu toll temme li nga wax moom la seytaane di utiliser pour yàq diine di yàq ñu diine itam kon gis nga dafa am benn suñu benn soppe sa soppe la ku la bëgg lool Seydina Aline Ba ma nga France dafa ma wax lu am solo bërki démb dafa ma wax ne ma li tax may dégg professeur ma jama mu ma gis nga am na lu xew Sénégal ñëpp du ko coow mooy ki nga xam ne moom mooy protéger góor jigéen ñi mu ni ñëw gi mu ñëw Sénégal Sénégal bàyyi nañ seen ité yëpp nekk ci loolu di ca wax te pourtant loolu taxu koo jóg mun ma li ko taxoon jóg mooy doomu africain yi nekk ci biir réewu Europe yi di nekk ay ndaw te ñemewuñ di dund affaire góor jigéen ñemewuñu dem ci seeni réew
mu ñëw ba bi Sénégal ñëw ba Afrique lancé boobu message léegi nag ñemeloo nag ñi nga xam ni ñemewuñu ñëw seen dëkk wala leen ne ñëw naa seen biir dëkk wax naa ko fi kon am ngeen liberté pour ñëw dund li ngeen bëgg a dund seen biir réew mun ma loolu tax ñun bëgg nañ lool professeur El Hadji Madiama Fall ñëw ci ñun nan la ñuy def ba mu ñëw def ak ñun 2 heures de temps wala def ak ñun lu mat weer ñu def ubbi ay débat ak ay conférence yoo xam ni dañu indi suñu doom yi ndax daanaka suñu doom yi yor nañu jukkoy tubaab léegi effectivement ñu fexe nag ba indi suñu doom yi parce que professeur su yoroon bu doon jàngale yor école wala mu nekk université dañuy jabal suñuy njaboot ñu ñëw jàng si tuma mais comme amuñu loolu bëgg nañu nan la ñuy def pour que professeur mën a ñëw toog ak ñun def ak ñun ay conférence yoo xam ni suñu doom yi dañ koy fekkee xam ni lii mooy réalité bi li leen tubaab yi wax du dëgg man leen nag loolu yomb na te itam ñun mu ngi ci suñu xalaat bokk na ci suñu xalaat insha allahu taala kon buntu bu day daal ubbeeku yéen ñi nekk Europe ñi nekk Amérique fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi te soxlawu professeur incha allah bu ngeen jokkoo ak man ci 78 135 82 84 78 135 82 84 pare nañu pour déplacer alkawn te bu ñuy jóg tamit télé bi dafay déplacer wu ngir àdduna bi yëpp mën ko jot. effectivement télé bi gis ci boppam àdduna bi yëpp gis seen bopp kon pare te du métti du métti incha allah ndax professeur dafay liggéeyal diine. loolu mooy bëgg-bëggam. looloo koy dundal moom bala muy dund même biir këram day def émission boo ñëwee këram bala muy kontaan nga ñëw mu ci débat waxtaan ak moom kon loolu yaakaar naa ni. lu mën a yomb la. Sina Omar Cheikh Omar mooy ma nga France soxna Roqeye si ma nga France ñun ñëpp ñu ngi France di la bàyyi xel. ca Gabon waaw ak Hadj Moustapha Fall. Hadj Moustapha déggante nañu sama doomu baay boobu. bu baax boobu ndeysaan ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. kon daal buntu yaa ngi ubbeeku na di nuyu également ñëpp vraiment. acca kon ma bàyyi la xam naa man foofu lay tàggoo ba alxames ak jàmm insha allahu taala yàlla may ñu fekkee ko barakallahu insha allah xaaj Njaga kon yàlla baax na comme ni ñu ko waxee noonu rek amul benn muskila loolu rek askan wi dong ñoo ñu fi bàyyi nag ala kulli xaal tey jullit ñi ñëpp échange rek la ñu war a def ak yokkante dimbalante bu ñu dimbalante suñu biir keneen du ñu dimbali ala kulli xaal bu ñu bàyyilante te xel bàyyante xel rek la ñun ñëpp bàyyante xel la kenn ëppul kenn xam-xam bàyyi leen te xel la daa mën naa fàttali keneen fàttali ma dara mën naa attirer attention wu nit ci dara keneen attirer sama attention ci dara ndax xëy na man mi maa gën a yenu samay daal ñëpp te soxla naa ko ma gindi ala kulli xaal bu ko defee ñun ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm vraiment di ñaanal ñëpp tawféex di ñaanal ñëpp xéwal koo gis mu noonu lu mel noonu sax ñàkk xam rek moo ko dal waaye bëgg na lu baax quand même même kii nga xam ne dafa bon sax damaa jàpp ni bëgg na lu baax xëy na dafa xamul rek wala dafa yaakaar ni lii la wala am na lu ko jiitu ba yàq xolam ci dara loolu dafay am moo tax léeg-léeg su ma gisee ku mel noonu wala yàlla xam ne damay am ci moom ñeewante parce que damay xam ne rek dafa comprendre wul waaye lu baax ñëpp ko bëgg bu ko leeroon ni lii mooy di koy jëriñ àdduna ak alaxira dina ci nekk ala kulli xaal bu ko defee kon ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsama xaribi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallam